Maaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. Zeynab Diène Samb, Ahmadou Bachir Touré ñoom ñooy les meilleurs élèves du Sénégal ca concours général ba démb. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na fa ay kaddu dal ne ñiy jàng wàllu scientifique nañ leen gën a wekk nañ leen gën a fonk nañ leen gën a dooleel ndax looloo yorum réew. waaw démb daal de école publique bi daa jàpp école privée bi duma ko ba mbodd ko koloj ko xëlum ko suuf waaye rey ko rek lekk ko rek la defu. Elimani jëwriñ di Ousmane Sonko dal ne ñi nekk ci réew mi te yori école di interdire xale yi muuru loolu daan ci jël ay mesures. waaw ñi nga xam ne it dañ leen di wàcc ñu nekk ci réseaux sociaux yi di wax lu mu leen neexee ak lu mu leen saf duñu leen seetaan de dañ ci taxaw de. moom Elimani jëwriñ di Ousmane Sonko daal ne journaliste yeeg yooyu wàcc nit ñi ñuy wax lu leen neex booba jamono nu ngi ne xibaar ne Ahmed Suzanne Camara yoon sërëxal na ko ci biir kaso ba mu fekkee Bah Diakhaté ci lu tollook mandat de dépôt daal juge du troisième cabinet. waaw Mamadou Ibra Kane ak Alassane Samba Diop pelente nañ leen ngir ñu saytu doxalin wañ doon doxal ca groupe E-Media waaw samay patron lañ woon ñooñu waaw. 66 milliards le Sénégal fabe ci UEMOA ngir gën a jagal wàllu économie am Amadou Ba lu muy waajal gannaaw seeti bi mu seeti woon Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg te wér dem na seeti Serigne Babacar Sy Mansour moom it yàlla na fi yàgg te wér daa mel ne Amadou ngi jagal yoon wi rek de. Khadim Gadiaga yor kaddu Modou Lo daal ne bu fekkee bëgg nañ Modou Lo bëri ak Balla Gaye 2 nañ ko laal 300 millions mu daw génn. man mbër la dama leen ko doon bañ a wax rek yàlla may kenn dal ak jàmm.